asalaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ñuy xibaar ne kon Sénégal dafa am ay jafe-jafe ci wàllu koom moo tax lépp loo xam ne commande publique la wala administration faaw ñu teg comité boo xam ne ñooy saytu ak a nangu ba lépp di transparent ba muy leere Ousmane Sonko Elimani jëwriñ du Sénégal daal ne tolérance zéro kenn dootu fi lekk alali réew mi di tëdd di nelaw président Macky Sall daal ne am na ay wax yu ñaaw yu ñuy teg ci deram ñi koy def nañu ko wattu wala dina egg ak ñoom ci yoon Abdou Diallo moomu mu nga ca yoon a ko téye ndax affaire incitation affaire ay waaso daal moo tax ñu téye ko agum convoqué nañ ko ñuy wax Ardo Ñing ak Omar Sow moom it ci même question bi mbiri Farba Ngom waaw mbiri Farba Ngom yooyu tey la ko assemblée nationale convoqué ngir mën a yëkkati mbalaanum kiiraayam ndax danañ ko defam déet lu ci mënti xew 16h daan ci xam lu ñu leer waaw mbiri Tabaski Ngom yaak Moustapha Diop nag ay chauffeuram setal nañu ab deram waaye ku ñuy wax Momad Ba moom ab DG la woon tuumal nañ ko ci mbir yi ba yoon teg ko loxo moom ak Tabaski Ngom 700 millions ya fi indi woon coow la waaw CDEPS ñoom kuréelu taskatu xibaar yooyu ñoo demoon ngir dugg maison de la presse ñu aaye leen ko ñu yàq Keteme Sambou Biagui ba pare ne ko da nga tëddee nday ji njaxaanaay ñoom CDEPS nee nañ presse privée bu ci bari fi mu nekk nii ci fayit la ñu nekk waaw te den presse bi moom dafa mel ne dañ leen a ngalab waaw Donald Trump dal ne am réewum ñaari sexe rek la ñu reconnaître mooy góor ak jigéen. te ñu ci bari ci ñi fa nekk te amuñu kayit tey sénégalais seen fit toogul yàlla nañ leen fa bàyyi ci jàmm ñu toog ca seen réew moom a liggéey waaw kon Mame Matar Gueye mi fi porté woon plainte xale yu jigéen yi fi doon wax ne dañuy def marche taatu neen xale yu jigéen yi yàq nañ ko Keteme ba pare ut ay avocat yu bari ngir ñu layal leen benn ab jàngalekat Taïf moom moo doon def ay barakaas ba ñu jàpp ko fa mu doon barakee Fra Galanderi waaw 85 kilos yamba lañu jàpp Ocartis waaw loolu de bari na lool. xanaa ma ñaanal leen kenn dal ak jàmm rek yàlla defal leen jàmm jaa ngeen def